Acha le grand champion de Sokone Arrara borom Sokone nee naa leen ci révélation yi la bokk kooku di Arrara borom Sokone il fait partie des révélations de la saison. C'est un phénomène mbër la champion la waaye mbër du xees aja Arrara borom Sokone waaw waaw aja Arrara la ñam foofu acha ko Gadia mane la Gadia munde Gadia bu munde Gadia mane ci Bambougar waaw waaw aca Ndambé le phénomène Mbouroc Ndambé waaw ambiance Mbouroc Ndambé Mame Fally Sarr waaw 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 Mame Fally la diva waaw day neex kooku Mame Fally la waaw Mame Fally Sarr lang Baar loolu day neex waaw Ndambé bañ na waaw waaw loolu day neex waaw kooku Doubal la Doubal borom jagle dafa daanu ci demi-finale yi moom
Doubal champion la il n'y a pas de mérité waaw waaw day neex ambiance 100% ici à Bambougar kooku Doubal la borom jagle waaw waaw kooku Doubal la ndeysaan c'est un champion l'un des champions de sa génération Doubal la borom jagle waaw waaw waaye noonu du ma ñàkk a neex sama gaay lambu ju Mame Fally Sarr nekk Doubal nekk fa Baar nekk fa Mbouroc Ndambé nekk fa fa la ambiance yem waaw waaw ne ko foofee la ambiance yem waaw waaw gaay nga yóbbu xaalis ba gaay nga yóbbu xaalis ba am na lu wadd yee aca waaw tout droit fii ci Bambougar loolu day neex sama gaay ndeysaan yambayang lum aca kooku Mor Ngom la borom kumbal ndeysaan aca aso ndong waaw waaw mi ngi ak le grand tambour major Mor Ngom maa ngi noonu baayu kii ndaanaan la baayu xale yi waaw waaw nga ne mooy baayu xale yi dégguma de aso mooy baayu xale yi yaa ko wax de man aso ndong maa ko wax en direct sur général xale yëpp a nangu loolu ndeysaan mooy baayu Momo Ngom waaw waaw mooy baayu Babou Sène dëggante mooy baayu ki nga xam ne mooy Déthié mooy baayu ki nga xam ne mooy ñëpp baayu ñëpp ndaanaan la kenn du moom ndaanaan ku lu fàttali moog Babou la woon ba tey nag mu des fee xale yi te nag des ma rafet lool macha Allah maa koy seede jaajëf aso ko koy aso ndonga l'ambassadeur de la paix aca final ba démarré na aso Camera